تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج، وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حب الإحسان قبل بهيج. وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، فاصرف هواها وحاذر أن توليه، إن الهوى ما تولى يسمع أو يصمي. فاصرف هواها وحاذر أن توليه، إن الهوى ما تولى يسمع أو يصمي. وراعيها وهي في الأعمال سائمة، وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن خليفته مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه رضا الله تام عن وارث سرهما وممد سرهما ساقي القوم مولانا شيخ الإسلام وبركة الأنام الحاج إبراهيم نياس الكولخي رضي الله عنه. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki internet yi ñi nga xam ne ñu ngi suivre Touba Info jamono bu nekk maa ngi leen di nuyu di leen di ziyaara dikkati rek ci suñu émission bi nga xam ni moom lañ dippee Kamalu Diin wa Dunya, ñu doon ci def liggéey bu am solo doon ci firi burdatul madih nga xam ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ciy wax ay mbiram ak ay karamaatam ay mu'jizaatam. su ko defee ci loolu la ñu nekkoon, waaye laata ñuy tàmbalee liggéey bi nga xam ne dooroon nañ ko diir bu yàgg duñu wax benn kàddu te nuyuwuñu suñu xalifa cheikhi wa moolaaya cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass, cheikhi wa moolaaya cheikh Tidiane Alioune Cissé, cheikhi wa moolaaya cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass, cheikhi wa moolaaya cheikh Mouhamadul Mahi Alioune Cissé. maa ngi ñaan yàlla ci daraja cheikh Tidiane yàlla guddal seeni fan lool ak seen mboolem seen ay mag ak seen ay rakk, yàlla sàmmal ñu leen ndax ñoom njëriñu umma bi lañu. waaye nag ma profito ci occasion bi nuyu suma sëriñ suma naanuwaaye ci yàlla suma buntu cheikhi wa moolaay cheikh Mouhamadul Habib Touré nga xam ni doomi alxaaji sëriñ la, moo ñu jàngal lépp loo xamante ne am nañ ko ci yàlla li ci ëpp doole ci moom lañ ko amee. ñu ngi koy gërëm di ko ziyaara ci buntab Baay Cheikh Omar Touré radiallahu anhu. waaye nag may nuyu mbooleem xulafaa yi moo xam ci këru diine yëpp nag maa ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp. temps bi du bëri moo tax duñu ko guddal, dañuy tàmbali mubasharatan ci liggéey bi incha allah. waaye maa ngi rafetlu bu baax nag commentaires yi, waaye tamit ak ñi nga xam ni jamono bu nekk rek ñu ngi ñuy bàyyi xel ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def. bu taxutoon ak yéen xëy na duñu exister wala li ñuy def du am avancement, waaye encouragement yi ñu ngi koy gis. ñu ngi ñaan yàlla mu gën a continuer incha allah. bu sayri ne fasrif hawaha wa xaadir an tuwalliyahu, inna al hawa ma tawalla yusmi aw yasimi. xam nga buntu bee passé mu ngi la doon jàngal juróom-ñaari bakkan yi nga xam ni moom moo composé doomu aadama bi, te bu baaxee ci moom daanaka dafay yéwénal lépp ci moom. tey nag mu ngi lay wax mu ngi lay indil tamit yeneen mawaasin, waaye tamit mu ngi lay indil yeneen i mbir. su ko defee ñu ñëw ci loolu. mu ne fasrif soppandil hawaaha bànneexu bakkan bi. kon ba léegi génnagul ci bakkan bi mu la doon wax. waxaadir te wattandikul antu walliyahu ba nga méngoo ko. mu ne na nga soppi sa doxalin ci bànneexu bakkan, waaye tamit na nga moytu balaa ngay méngoo ak bakkan bi. lu tax? innal hawa naka bànneexu bakkan maata walla lu mu méngoog yus mi daf koy rey aw yasimi ege mu ayibal ko. bànneexu bakkan lépp lu mu méngoog su ko rayul rek daf koy ayibal. li mu bëgg a wax rek mooy topp sa nafsu amul benn njëriñ, daf lay rey wara mu ayibal la. te loolu yaakaar naa xam ngeen ci dara. waaye
loolu sax dañ koy arab yi dañ koy faral di wax ne bakkan dafa am ñeenti màndaxa ñeenti yi ñu ngi ko tënkee nashhadu bu ci njëkk nuun bi moom mooy nafsu ba ca topp mooy shiin gi mooy seytaane beneen bi ci topp mooy haa gi mooy hawan nafsi beneen ba ca topp mooy deel gi te boobu moom mooy duniya nashhadu nuun bi nee naa la moom mooy bakkan wasilaahuha an nawmu wa sijnuha as-sahru bakkan dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la ci doomu aadama wax naa la sànq ne la bu baaxee day baaxal lépp kon léegi neewoon naa la léegi ne la nashhadu tënkal naa la ko ci nashhadu boobu nuun bi moom mooy nafsu mooy bakkan nag noon la boo xamante ni lam lay xeexee moom mooy nelaw moo gën a gaaw ci li la bakkan di xeexee boo paree pour jaamu yàlla nga war a def dara bakkan bi dina la fexe ba nga gëmmentu wala dara da nga koy seetlu boo téyee sa course sax di wirda da ngay jékki-jékki rek gëmmentu doo comprendre lan la te boo wirdawul woon doo gëmmentu bakkan bi moo la yóbbee loolu waxtu woo ko toppee rek mu yóbbu la ci cycle la wala mu ray la mu ne nag soo ko bëggee tëj kaso da ngay foog mooy lan mooy ñàkk nelaw guddi bakkan bi su fekkente ne moom daf lay xeexee nelaw yow boo bëggee nga gañe ko ci xeex bi da ngay fexe foog mooy ñàkk nelaw guddi beneen bi mooy chiin bi mooy seytaane wa silaawuhu ash-shab'u wa sijnuhu al-ju'u seytaane moom lim lay préparé di la ko xeexee moom mooy regg moom dalay xaar rek ba nga regg xam nga waxtu woo reggee rek di nga gëmmentu wala da leneen ñëw la wala nga tayal wala leneen waaye boo ko bëggee xeex da ngay fexe ngay xiif beneen bi ñetteel bi moom mooy xël kubéer gi te boobu firiwul dara lu dul hawan nafsi bànneexu bakkan wasilaahu alkalaamu wa sijnuhu as-sumtu bànneexu bakkan moom lim lay xeexee moom mooy wax wa sijn kaso bi nga koy tëj yow moom mooy noppi yonentu bi nee na man samata najaa ku noppi mucc bàyyi wax na radiyallahu anhu ne wa man naa la sirral Mustafa aksara samta foo gis ku am mboot ci lenn ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam day bëri ni muy noppi kon nga déggee ci ne nit ki la nga doon wax ba am problème boo noppiwee du la ca fekk kon ku noppi mucc ñeenteel bi moom mooy duniya moom mooy àdduna wa silaahuha liqaa'ul xalqi wa sijnuha al uzlatu àdduna moom ni mu lay xeexee mooy dajee ak mbindeefam yàlla yi waxtu wu dajee amee fa la kibriyaa u di amee maanaam fa la rëy di amee fa la gis sa bopp di amee fa la wanewu di amee fa la ngistalu di amee fa la yu bëree bëri di amee ci ko ay nit dajee waaye nag yow kaso ba nga koy tëj moom mooy ngay beru del beru rek sooy beru mucc nga ci loolu kon nga gis ni ñeent yi yu doy waar la te lu mat a bàyyi xel la nag moo tax nashhadu bi dafa jar a bàyyi xel ci misaal yu bëree bëri mu ne nag waraaha laata loolu Seydi Haaji Malick radiyallahu anhu dañ ko laajoon ñetti laaj ne ko yow Seydi Haaji Malick ñu ngi lay laaj lan mooy xel maanaam xel lan mooy xelam ñu ngi lay laaj tamit caabi xam-xam mooy lan ñu ngi lay laaj saafara si nga xamante ne maanaam amul benn jàngoro bu ko të Seydi Haaji Malick tontu leen ne leen xel
moom mooy noppi wax naa la sànq ne la yonentu nee na man samata najaa ku noppi mucc loolu moom mooy xelu xel mu dellu tontuwaat ci beneen laaj bi mooy dañ ko laaj ne ko lan mooy caabi xam-xam mu ne caabi xam-xam moom mooy nga nangu ne xamuloo fekk yaa ngi nangu ne xamuloo rek buntu xam-xam mu ngi tijjeeku ci yow moo tax taalibe moo gën a neex sëriñ doon taalibe moo gën a neex sëriñ parce que taalibe lu mu bëgg a laaj daf koy laaj waaye bu fekkee sëriñ la nga toog ci maqaama maanaam sëriñtu di nga toll ci jamono boo xam ni di nga am loo bëgg a xam nga réeree ko yàlla def ko yankiwal ko benn xale bu ndaw boo xamante ne tey li mu xamuloo ko nga war ko koo laaj boo amul ndimbalal yàlla dëgg da ngay rëy doo ko laaj te su boobaa daf lay jëlal rekkeeku doo ci mën a jëriñoo yàlla na yàlla musal ci loolu. moo tax doon taalibe moom moo gën doon sëriñ moo tax Seydi Hadji Malick ne caabi xam-xam mooy nga nangu ne xamuloo boo nanguwee ne xamuloo rek su boobaa yow di nga jëriñu ci xadara yàlla bi. saafara si nga xamante ne nag benn jàngoro tawut ko ñu laaj ko Seydi Hadji Malick mu ne saafara soosu moom mooy bul lekk mukk te fekk xiifuloo te booy lekk bul ci xër maanaam bul lekk te xiifuloo te booy lekk nag bul lekk ba suur lool lekkal lu yam waaye bul lekk te xiifuloo kon Seydi Hadji Malick laaj yiñ ko laaj am na solo waaye moom mooy samratul xayaat yi moom mooy meññeet dundu doomu aadama bi yàlla nañu yàlla taas ci seen barke ñoom ñëpp su ko defee signalé nañ ma depuis sànq ne ma temps bi jeex na waaye li ñu waxoon ni moom la ñuy jàng tey sax jànguñ ko waaye nag incha allah ñu ngi joxe rendez-vous beneen numéro incha allah beneen darsu in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah barhama hazzi barhama shahmi fa huwa hasbi wa qad kafaani wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfe Baye Niass